gannaaw bi ma sante yàlla ci bu nu ñu xéewalee ñu bokk li nga xamante ne amul njëg muy bokk Sénégal bi nga xamante ne taar teraanga ak jàmm rek lañ ko xamee. lii di jàmm di jàppalante di nawlante mooy li doon suñu kattan suñu alal goo xamante ne mënuñu ko àpp ci njëg. moo tax may sargal askanu Sénégal mi nga xamante ne askanu jàmm la, askanu teraanga la, waaye askan gu fonk démocratie la. at yi ñu weesu ak nu mu métti métti askan gi wane na mat, wane na tamit bëgg réew mi ba tax na lépp lu mën a xew am nañu élection boo xam ne ci bu mu jotee génn na ci jàmm, voté ci jàmm, tànn président bi nga xamante ne moom la fi bëggoon teg. lii ngeen seetlu nag ci at yi fan yi weesu ci weer yi weesu ci jàmm, ndax ñëpp gisoon nañ ne dëkk bi meloon xaajaloo bi féewaloo bi ba ca biir njaboot yi du lenn lu dul méritu askanu Sénégal ak ni nga xamante ne suñu démocratie suñu institution ndëgërlaay bi nga xamante ne askan gi rek ci la weeru. ni ngeen ma wooloo nag ba teg ma ci kaw réew mi ma waat ne ci taxaw seen iite rek laay nekkee te duma ci xool xaj ak seen duma ci am xaj ak seen ndax que ñi ma watal ak ñi ma bañ a watal yëpp maay président ñëpp kon ñëpp laa war a boole njaboote. engagement boobu ma jël nag ba mu tax ma génn ci politique ci Pastef ci ni ma nekkee woon seen secrétaire général waaye nekk fa simple militant pour mën a gën a nekk bañ a péete mën a njabootal ñëpp moo tax ma def ko. te dinaa ci def sama kéemtalaay kattan ngir njëriñu Sénégal. jafe-jafe nag bëri na waaye gouvernement bi xar na ci tànk tubéyam ci sama njiit ak njiital président Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy premier ministre. nañu moytu dugg ci li nga xamante ne def ñuy féewale day gën a andi jéeyu ci réew mi nañu moytu lu mel noonu. ci biir booloo ci biir manko ci biir déggoo la ñuy mën a songanteeg lépp loo xamante ne jafe-jafe ci suñu kanam di suñu kanamu njaboot ci kanamu Sénégal bi ñu bokk. ñu war ci ànd ak nag nawlante ànd ceeg solidarité ndax loolu moo ñuy kattanal ci lépp loo xamante ne soobu nañ ci. ñu ngi dem ci campagne électorale ci élection législative yi may woo sénégalais yëpp waaye woo rawatina ñi nga xamante ne ñooy acteurs politiques yi ak fu ñu mën di féete nañu moytu wax gu ñaaw ji, nañu moytu discours yi nga xamante ne dafa ànd ak violence, nañu moytu tamit teg ay jéego yoo xamante ne dafay fësal violence. seetlu naa ci fan yi ñu génn commencé naa dégg wax joo xamante ne dëgër na ëpp na sax ci nuñ ko mën a natee bu ñu gisee fu ñu jógee ak fu ñu mën a yóbbuwaat. am na ci sax ñoo xamante ne ñu ngi commencé di jax-jaxal loo xamante ne ab waasu mbirum waasu la wala mbirum gëm-gëm ci biir ci télé yi ci émission yi ci espace médiatique yi waaye tamit ci réseaux sociaux yi. sama gëm-gëm du noonu la ñu war a régler suñu féewalu. démocratie dafa ànd ak ku nekk wax sa gëm-gëm nangul keneen point de vue am te mu bañ a andi noonu. élection yi ñuy dem élection yu am solo la ci tànneef war a doon sax feet ci démocratie waaye warul doon loo xamante ne dafay indi feewuloo suñu diggante. kon maa ngi woo acteurs politiques yi ñu wane responsabilité ak mat te tamit yem ci propos yi ñuy wax maanaam ci kaddu yi ñu bañ ko ñaawal nañu rafetal lépp. dañuy dem waxtaan ak askan wi bu ñu paree askan wi dina dem ci jàmm nu mu ko defee woon 24 mars te mu gënoon metti tànnaat koo xamante ne moom ñoo xamante ne ñoom la bëgg ñu teewal leen assemblée nationale. suñu responsabilité la nag ñun ñëpp citoyen acteur politique ñu sàmm li nga xamante ne amuñu lenn lu ko gën a am solo muy suñu démocratie suñu stabilité. dem ci eeru naataange bu ngeen seetloo lu ñu commencé teg lu bëri xëy na communication bi mën na am mu des waaye am na lu bëri lu ñu fànq ci lu yàqu-yàqu ci loo xamante ne ñu tegoon la ba pare wala lu ñu doon waaj a teg. maa ngi ñaan nag sénégalais yëpp di ñaanal Sénégal di ñaan tamit acteurs politiques yi ñu dox ci jàmm ndax ñu mën a am campagne électorale ci jàmm waaye li ma leen mën a biral mooy élection législative yi moom dina leer ba buñ ci jógee ku ñu daan di nga xam ne yow lañ daan nga war a mën a am matuk félicité koo xamante ne moo la daan ñiy fekkante assemblée nationale teewal Sénégal ci jàmm maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm salaamaaleykum. Merci beaucoup, Excellence, Monsieur le Président de la République. Comme ni ma ko waxee woon sànq président ci jotaay bi bëgg na mu nekk itam laaj ak tontu ci kaw loolu sànq amoon nañu ñu recensé woon seen tur xanaa ñu leen biral que ni journaliste bu ci nekk benn laaj nga am donc moom dina jël ñetti question ki ci njëkk di monsieur Abdoulaye Diop nekk le quotidien 24 heures donc Abdoulaye am nga benn laaj Issa Tine moo ci topp bu Walfadjri. jërëjëf sëñ Ousseynou monsieur le président ñu ngi lay sant di la gërëm di la nuyu ci jotaay bi di addu rek ci mbirum opposant bi ñuy wax Bougane Gueye Dany
xamees na ni teg nañ ko loxo fële ca Tamba ci joote goo xam ne amoon na ko ak gendarme yi laata mars 2024 yow ak sa njaboot ci wàllu politique daan ngeen naxarlu yi ni mel ba jàpp ni sax jëf yooye dëppoowul woon ak réew moo xam ne tegu na ci démocratie wala ci république bu normal laaj bi mooy ndax mbirum Bougane Gueye Dany jàpp nga ni deltu ginnaaw la ci wàllu démocratie ci sa ndorteelu magistère ci boppu réew mi jërëjëf. jërëjëf ci sama prestation de serment bi ma doon waat engagement bi ma jël ci sama discours mooy bu soobee yàlla su may joxe la ngay ci réew mi ñu gëm-gëmal ko ci bi may dem ak ci ba may egsi Sénégal bu ne dina mën a teg loxoom ci lu leer ne avancement am na ci démocratie Sénégal. li xew Bakel mën naa leen wax gannaaw njëkk leen ko yëg ndax dañ may rendre compte automatiquement maa ngi yéen ci yéen dafa am loo xamante ne nekkul ci sama loxo mooy sama kaaraange dafa am ñoo xamante ne seen responsabilité la am na loo xamante ne seen cër googu mënuma leen ko deflu ndax kon bu ci défaillance amee peuple sénégalais bi dina leen ci ngañ fii Dakar chaque jour ma génn fi bu demoon ba saa yu may génn ku ñu ne taxawal ba président jàll nga ne président day doxi soxlaam damay doxi sama soxla kon man mii askan wi yónni di ma xaar te yàkkamti ma dinaa tardé te sama responsabilité moo ëpp ci réew mi kon taxawal xaar président génn ci foo xamante ne am na déjà jafe-jafe déplacement ndax inondation la nga bëgg dem seeti jay sinistré yoo xamante ne maa ngi doon dem ci boor boobu kuñ ko wax wala dëgg yàlla war nga mën a xaarandi tuuti te maye loolu ba ñu dem lenn rek a ma metti mooy dem naa gis naa conditions yi nga xamante ne ci la ñi nekk ci région Kédougou ak Tambacounda di liggéey muy force de l'ordre muy armée bi muy askan wi jafe-jafe yu mu nekk waaye muy tamit administration territoriale bu mu tax acteurs politiques yi may doon woo dañu fàttaliku ne que dañu am responsabilité boo xamante ne exemplarité la war a nekk ci respecter charte yoo xamante ne buñ ci tonkulee jéeye mën na am musiba mën na am ku ne xam na fu président dem dëkk ji dina am ay mbedd yu ñu baare waaw bu ñu baaree ay mbedd am ndox moo xamante ne kenn mënatul doxee nu mu la neexee président nekk fa ak ay convois yu gudd dama ko yàlla baal ndax autorité régionale yëpp dañuy génn muy préfet muy sous préfet topp sama gannaaw ak ñeneen ñi nga ñëw bëgg a dugg ak convoi bu gudd bu ñu la nee xaaral ba président génn li nga war a nangu la maintenant yoon a ngi def liggéeyam man ku ma andil kaamil ci saa su ne naa la mën a waatal ne que man du ma gàllankoor yoon ndax loolu laa waat ci kanamu Sénégalais yi saa ñu ma interpellé jox ma information que dara xew na ci wàllu yoon benn attitude laay am def leen seen liggéey donc ci loolu laa ci mën a yem en attendant présomption d'innocence la am yoon dina def liggéeyam yaakaar naa ne bu dee moom li ñu koy jiiñ amul yoon dina ko bàyyi nu mu ko bàyyee woon bu mu ko woowee te bàyyi ko bu defee nag yoon mooy wax ne def na mooy xool tamit lan lay teg ci kawam waaye man ci sama bopp li ma koy ñaanal mooy ay jafe-jafem gaaw a jeex ba mu delluwaat ci njabootam. merci beaucoup monsieur le président kon ñu jox kaddu gi ki nga xam ne moo di Issa Tine di wax ci turu Walfadjri. voilà ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di la nuyu bu baax président de la République du Sénégal monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye sama laaj dama koy jëmale ci li nga xam ne sànq yaa ngi koy wax muy ay kàddu yu ñagas yoo xam ne dañ koy faral di dégg ba ci sax xëy na loo xam ne mën na indi ay jëye ci réew mi ngay évoquer réseaux sociaux ñu am loo xam ne gis nañ ko ces dernières 48 heures muy koo xam ne da nga ko nommé bi nga ko nommé ñu toog tuuti gis ci réseaux sociaux yi ay nit di nomination bi nga xam ne moom nga ko nommé mu di PCA bu SNHLM nit ñooñu mais dafa dem ba law ba ci bi nga xam ne yaa ko jiite woon sànq yaa ngi koy souligner est-ce que Samba Ndiaye bi nga xam ne moom lañ nommé da ngeen ko fas yéene teggi ndax dégg nañ sànq premier ministre Ousmane Sonko mu bind ab bataaxal am lu mu wax ne des mesures correctives seront apportées mu ne loolu lan lay tekki ci mesures correctives yooyu la bu ngeen ko teggee ci poste bi mu nekk est-ce que du wane que ni président de la République dañ koy def pression pour que su fekkente ne dafa jël ay dogal jërëjëf. commentaire moom naa la ko bàyyi puisque moom annoncé na ay mesures correctives xam naa ne boo bëggee xam mesures correctives yi muy nekk moom lañ koy interpeller ndax propos la waaye li ma bëgg a wax mooy damaa nangul ñuy wax que ñu bokk ak man langue wala ñu bokk ci sax ku jegi ñu bañ a d'accord ak man ci li nga xamante ne moom laay teg comme ay acte bés bu ne te ñu am droit tamit wax ko que mu nekk opposition que mu nekk samay propre partisan dañu am droit am désaccord ak li nga xamante ne maa koy posé comme acte parce que dañ maa dénk lu ñëpp bokk ñëpp a teg ci seen bët war ko watu am ci seen kaddu en tant que citoyen loolu mooy démocratie ma nangul ko ñëpp nag li ma bëgg a wax rek ci coow li
puisque coow am na mooy dafa am fu ñu jëlee Sénégal wax naa ko sànq ci message bi ma doon def te lu ko waral mooy wooteeg jàmm dafa am fu ñu jóge am ay féewaloo avant élection njaboot gi sax biir famille ñu ne am na ñoo xamante ne ay frère ak i sœur ay waajur ak i doom waxatuñu ndax politique yàlla dogal changement régime am ñun ñu doon buntu xatal di ñu teg lu ne te mu tegul woon lu dul ne bëgg a téye sa nguur ñu am matug am esprit de dépassement ki nga xamante ne bokk na ci ñi gën a sonn muy président Pastef premier ministre actuellement Ousmane Sonko taxaw Grand Théâtre ne lépp loo xamante ne def nañ ko moom ci boppam baale na ko muy jëfu jullit ndax ku ko xam-xam ne bëri na lu muy wax ne royukaayam ci wàllu politique yonant bi la sallallahu alayhi wa sallam te lu ne teg nañ ko mu am doole fayu baale waaye foofu sax sori na Afrique du Sud gii bi apartheid amee ñu def seen commission vérité et réconciliation esprit de dépassement Mandela bañ a fayantu moo tax jàmm am tey ba sax fa ci Afrique du Sud kon ki nga xamante ne baale na ne baal naa lépp luñ ma def lépp luñ ko def ak nu mu métti métti la ak nu kàddu gu ñaaw ak luñ ko teg te yàlla xam ne daj na mu amaat leneen loo xamante ne dañ ko war a suuraale ci projet bi nga xamante ne moom la ñuy jaay Sénégalais yi ba ñu jënd ko teg ñu ci kaw réew mi mooy dañun ñoo wax ne dañuy def appel à candidature ci poste yi commencé na ak la commission nationale des droits de l'homme projet de loi bi ma ñëwee fekk naa ko assemblée nationale dañ ko jëlaat dugalaat ko yokk ci bu ñu koy falaat day am appel à candidature te ñu ngi ci procédure yi bientôt ngeen gis lancé nañu ko kon boobu ñoo ko ci dugal ni ñu ko nar a dugalee ci yeneen poste waaw bu ñu ko dugalee est-ce que dañ koy appel à candidature bi day nekk kese ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun wala sénégalais yëpp lay nekk ak boor bu ñu mën a bokk waaw bu ñu nekkee ci boor bu ñu mën a bokk est-ce que dañuy wax ne képp koo xamante ne mës nga wax Bassirou Diomaye Faye lu ñaaw rek mënoo bokk ci appel à candidature bi gëwuma loolu li ma gëm kon appel à candidature mën na ubbi jur ay nit waxoon ci ñun lu ñaaw a ñaaw tegoon ñu sax lu méttee waaye commission buy analyser dossiers yi nangul leen ne ñoo gën a xarañ ñu jël leen teg leen est-ce que bu boobaa dañuy wax ne ñii dañu doon wax lu ñaaw donte ñoo gagné nañu leen tegg fu ñu nekk gëwuma loolu li ci tegu nag mooy damaa nekk kaso ñu teg coalition bi ci base bi ñëpp xamoon nañ du pour man pour suñu candidat bu ñu gàllankoor la woon bi ñu demee ba mënatul dem ñu teg ma coalition bi doon coalition Diomaye président ma ñëw fekk fa ay nit ñu bari ñu xeex ak ñun ndax boobu ñu ngi ci opposition jëlaguñu woon nguur ànd ak ñun ñu jot bu ñu ñëwee ànd ak ñun ndax dañoo bëggoon nekk candidat ñu gàllankoor leen ñu ñëw ànd ak ñun wala dañoo renoncé sax laat ñu leen di gàllankoor ànd ak ñun wala dañoo dabee feneen ñëw ànd ak ñun ñooñu joxe nañ def nañ ci coono def nañ ci seen alal def nañ ci seen temps kon ñooñu dañoo ànd ak ñun xeexandoog ñun ak fu ñu mën a dabee bu ñu am nguur kon ñooñu kenn mënul wax ne dañoo transhumé kon buñ ci falee kenn ñu andilaat wax joo xamante ne waxoon nañ ko mu ñaaw te kiñ ko gën a wax sax moom baale na dama yaakaar ne bu ñu nekkee du suli loolu jafe-jafe yi ma fi fekk ak féewaloo kon du fi mës a dañ te kon day nekk pàccum Sénégal yu am solo parce que bu ma jëlee seen candidat kese waxuma ñeneen sax ñoo xamante dem nañu voté feneen am nañu 1,6 million voix te du ñooñ kese ñooy Sénégal day nekk pàcc bu important yu Sénégal yoo xamante ne ci ni ñu waxee nii pour jël ci xayma rek Sénégal 2050 daanaka dañu leen di génne ci ñu mën a liggéeyalaat seen réew gëwuma loolu par contre ku ne xam na Bassirou Diomaye Ousmane Sonko keneen ak keneen ci biir Pastef ci opposition bi ku politikul amul kenn koo xamante ne di nga def lu waroogu yoon yaakaar ne jege pouvoir bu ñu nekk actuellement mën na doon protection pour yow parce que gëmuñu loolu kon ku ñëw bu dee dafa am loo xamante ne def nga ko li ñu lay defee bu jotee ñu toppee la ko dinañ la topp ci ñuy ànd ak ñun ci coalition ak ci ñoo xamante ne sax ci bu ñuy sos parti bi ñu ngi ca woon ba ci man mii nga xamante ne maay président de la république kon que ñu teg ay acte mu nekk nomination mu nekk ay nit bañ ci kontaan loolu lu ma comprendre la lu ma nangu la ndax loolu mooy démocratie. Merci beaucoup, Excellence. Nous avons troisième et dernière personne, Madame Fana Cissé, pour Presse Afrique. Bonjour à toutes et à tous. Monsieur le Président, moi j'ai juste deux petites questions. Pour la première, on sait que vous avez les prérogatives de nommer aux emplois civils et militaires. Aujourd'hui, avec la nomination de Sam Ndiaye, aujourd'hui avec Je rappelle, s'il vous plaît, Madame Fana, que pour le principe, un journaliste, une seule question, s'il vous plaît. D'accord. Donc je vais aller
La deuxième question. On a connu avec le régime passé des ministres et des DG qui désertent leur bureau pour battre campagne. Avec la rupture tant prônée à PASTEF, comment comptez-vous gérer l'agenda gouvernemental? On sait que Fadilou Keïta, DG, CDC, est nommé directeur campagne au niveau de PASTEF, tout comme le ministre de l'Assainissement, Cheikh Tidiane Dièye, qui va gérer la communication. D'abord, le poste de directeur de campagne, boo ko xamee ci nu muy demee coalition, c'est quelqu'un déjà qui ne bouge pas. Donc pour ñu bañ rek stigmatiser jël nit booy ko aux gémonies parce que cité nañ turam ci loo xamante ne lu ñu ŋàññi la te nekk di ci tontu ci diggante laaj ak tontu bu dox sama diggante. li ci tegu nag mooy gouvernement bi fu mu nekk nii def nañu 7 mois am na ci ñu sonn nag parce que fu ñu jógee moo tax te pourtant dañ leen wax ne bu leen dem noppalu ji. kon li ñuy xaar ci ñoom man la seule chose qui m'intéresse mooy est-ce que tout célérité bi ñu ci war a def yëpp mu ngi ci. am na ñoo xamante ne seen responsabilité mooy ñu délivrer à temps tout dépend de comment ils s'organisent. Est-ce que dañoo def ay heures supplémentaires est-ce que dañoo dem fanaan ay guddi pour mën a am yoo xamante ne avancé nañ ci seen liggéey c'est des choses qui arrivent. Man mii di wax ak yow il arrive que ma ñëw sax dimanche liggéey lu bëri pour lundi ba mën a dégager plage yoo xamante ne dama ciy recevoir ay nit. kon organisation travail bi man duma ci impliqué wu à mon niveau li may xool mooy kan moo war a joxe dossier ci ban aw est-ce que dossier boobu wàcc na. te xam naa ne premier ministre mi nga xamante ne moom lañ def tête de liste nekk premier ministre nekk campagne électorale terewul mu liggéey seete ko ci man du damay voyage moo may tere signé ay décret du moo may tere coordonné du moo may tere def ay actes yi nga xamante ne war naa ko poser parce que nu ñu organiser liggéey bi nit mën na liggéey à distance mën na coordonner à distance mën na dem ñëwaat mën na guddee mën na teel a xëy mën na naaja dem c'est une question nag de 3 semaines démocratie nag dafa am prix fu ñu nekk nii ak ni élection ni dund gi tar biir Sénégal dañuy obligé jël xaalis dugal ko ci élection parce que vitalité démocratique bi la ñuy ut ak célérité ci ñu bëgg a def démocratie boobu nag mooy tax ci ñu appal ko ci ñetti semaine nit tamit mën a dem battre campagne parce que am na droit à un congé électoral et c'est prévu par la loi. Man bi may nekk fonctionnaire j'étais chef de bureau ñu investir ma 2017 ma jël congé électoral dem battre ci campagne te congé électoral boobu c'était consécutivement à un congé administratif normal. kon nii nit ñi di organiser wu man je suis convaincu de l'engagement de tous les membres du gouvernement et de l'administration et du sens des responsabilités ci li nga xamante ne warloo nañu ko ak askan wi ci li ñu diggante ak ñoom ak ci li leen charte réew mi teg kon sous ce rapport-là je leur fais pleinement confiance et entièrement confiance. Merci beaucoup. Merci, Excellence. Je pense que nous allons clore cette session et permettre au président de la République de se retirer. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bonne soirée.